en fait man li may laaj mooy yéen waa Xat Xol TV yéen lan mooy seen problème ak Sénégal. maa ngi doog a xam ne opposant nag ndeke métti na. waaw lan mooy seen problème ak sénégalais yi yéen réew mi dina baax ngeen taxaw ni mukk ala mukk réew mi du baax yéenee ñan yéen da ngeen a bëgg opposé wu dem leen ngeen utaay argument ngeen opposé wu mais tamit ngeen may ñu jàmm ngeen bañ ñu sonal ci ay fen ak ay manipulation yéen ñi ngeen waxal ñoom ñoo leen gën a yeewu fuuf xam gën leen a xam li xew ci réew mi xanaa man nga nekk ci ñaay bi sax xam naa ne yéen da ngeen di duul doo leen wax dëgg bu fekkee seen patron boobu ngeen di protéger kooku amul base politique seen telem boobu noonu moo ko yóbbu fu mu yeggul dimbal leen ki ngeen wax ko dëgg te ngeen may ñu jàmm yéen moomu leen réew mi ay imbécile dëgg ngeen quoi yéen man ngeen saa boo leen taalee seen télé bi rek wala boo leen invité seen chroniqueurs yi rek duul ak diaboliser rek ngeen di def pour yéen ñi ngeen di waxal ñoom dañoo def fa lan moo xew gi ngeen seen tappale gi bàyyi leen ko réew mi ngeen bëgg ko ngeen bañ ko dina dox te mënoo leen ci gat bu fekkee di ngeen bëgg opposé wu nag ngeen dem wut ay argument ngeen opposé wu loolu kenn du ko tere kenn parce que réew mi ñun ñëpp ko bokk kanta nag moom di manipuler que duul yéen ñi ngeen waxal xam nañu bu baax ñun da ngeen di duul da ngeen di fen et puis xaw ma Moussa xaw ma yow dama nguti xam-xam yow mun ñu laa woo ci plateau soxla ci yow xam-xam ngay duul ak a dàgg sant di def ay attaque personnelle bu leen ñu ndey fontoo moomu leen ñu ay imbécile dëgg ngeen quoi marde à la fin waay